يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث معلما سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ين مبوك جوليت ييغا خامني يناي سيتان تلفزيون سينكوم تي في. تبارك الله نيو لين دي نيو دي لين واخ السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Ñu déssu wat ak yeen nak ci seen émission bu am solo bilé di émission Al-Bayyinat min al-Huda. Seen ñaari mbokk di len ci jappalé di Serigne Abdul Aziz Wan ak Oustaz Abdou Aziz Ndon, tabarakallah. Tabarakallah di len ndokkel di len massaw choono kenn ku nekk li ñu ñaanal suñu bop ñu la koy ñaanal. Di ñaan nak waxtaan yi di leen fekk ci jàmm, di leen bàyyi ci jàmm ak seen njaboot ci barke sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi rafetlu yi topp gi nga xam ne moom ngeen topp émission yi. Xam ngeen ni waxtaan yi nu mu tëddee léeg-léeg rek ngeen dégg ñu indil leen nàngam, parce que Al-Bayyinat min al-Huda lañ wax. Léeg-léeg damay cof ci barab laal wax ca dara, cofaat feneen wax ca dara. Loolu mooy li nga xam ne moom la émission bi wundu. Waxtaane nañ fi bu yàggul lu jëm ci azaka, waxtaane nañ fi lu jëm ci li nga xam ne moo di sëy. Dégal nañ fi tamit ñi nga xam ne ay taalibi Seydi Cheikh Amadou Tidiane lañu, te soxla bëgg a xam ci seen sëriñ dara, foofu it laal nañu ca. Waxtaane nañ fi tamit lu jëm ci njëriñal bismillahi rrahmani rrahim, kemtalaay la ca mën a génn. Waxtaane nañ lu jëm ci njëriñal ayatul kursi, kemtalaay la ca mën a génn, ndax sekere moom sekere la. Da ngay xam li keneen xam la ca des. Yow sa li nga xam lépp mënoo ko wax ci benn jamono, waaye kon da nga cay wax rek lu mën a génn, nit ne jëriñoo ko. Tabarakallahu di jéggalu nag bu fekkee ay njumte mu ngi am ci waxin wi, ngeen diñu baal àq jublu wuñ ci rek lu dul rek defar tabarakallahu, ndax Serigne Abdul Aziz Wan mi nga xam ne moo créer waxukaay bi ñëpp ñu mën di ci jëriñu, loolu mooy bëgg-bëggam tabarakallahu. Ñu ngi koy ñaanal yàlla ak njabootam lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla yombal te ñu dugg ci biir ñun ñëpp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku ne xam ngeen ni lu xew di njàmbat, li olof ne lu ay di njàmbat. Ku ne xam ne ni ñu ngi ci wéeru baraxlu, jóge woon ci Rajab ñëw ci baraxlu, ñu dëkk wa Chaaban, war a jëm nag ci Ramadan. Rajab wéeru suñu borom la, suñu borom moo jël féetewo wéeru Rajab mooy wéer wala ñu génn wéeru Chaaban di wéeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ramadan di wéeru julliti muy wéeru koor. Chaaban bi nag am nañu wax ni ci gis-gis yi genn wàll ga mooy fukki fan yeeg juróom, guddi yooyu ak bëccëg yooyu bëccëg yooyu jar a dundal la ci jaamu yàlla, cay naafile ak jàng alquran ak koor ak lu ne. Donte ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku na ci jullit yi ku ko man, weeru teru wu ne ci weeru jullit yi nga woor ci ñetti fan. Yonente bi sàkku na ci bépp jullit boo xam ne mën na loolu, weer wu nekk nga woor ci ñetti fan. Doo ko def ngir sa soxlas àdduna, waaye da nga koy def ngir jaamoo ko sa borom subhanahu wa taala. Waaye am na ci weer yoo xam ni
wér yu am solo la wér yépp am solo ndax yàlla bindul lu amul solo xanaa loo xamul solo sax mooy am waaye yàlla bindul lu amul solo waaye di ci am nag ci lim bind lu gën a amante solo ni mu mel ci nit ñi noonu na mel ci yeneen bindee fi tamit ndax nit ñëpp yemuñu tey président Macky Sall tey président la tey mooy mot supérieur sénégalais yi yépp ci fànn boobu boo demee ci wàllu diine ji dañ naan diw sàngam mooy xalifa tariqa sàngam et pourtant tariqa ba am na ñeneen ñu ca nekk politique bi tamit xëccoo réew mi Macky Sall sekkoon na ko président Macky Sall sekkoon na ko ñeneen waaye moom la ko yàlla jox kon nag sëgam nit ñi ñoo yemut ci fànn boobu yeneen bindee fi tamit yemuñu kon weeru yépp am solo waaye dafa rawati yenn weer yi mel ni rajab bee ñu génn Chaban ak ramadan bi ñu jëm ak yeneen weer yi mel ni weeru aj ak weeru korite weer yu am solo la tabarakallahu Chaban nag dañ ne bu xaajee yeneen tibbi digle na ñu woor ko am na ci sax doomu aadama yoo xam ni fii ni tàmbaleen seen weeru koor gis naa fii mel ni mag mu baax fii ci dëkk bi ma nekk di Touawon ba muy man di xaw ma léegi waaye ba muy man di rajab la daan tàmbale woor ba rajab jeex mu jël Chaban baraxlu bi woor ba mu jeex weeru ko dana woor ñaari weer yi sës ci koor gi ñoo mu woor ko dog julli continuewaat wooraat weer bi nga xam ni mooy weeru kori wi yooyu yépp ngir bëgg a jege boromam ndax koor dafa am solo boo defee nisu Chaban boobu mooy bu weer wi xaajee xajte googu nag am nañu wax ni dimanche la ko defee tabaarakallah yenlu samedi guddi dimanche bosse di dimanche mooy nisu Chaban am nañu wax loolu ci gis-gis yi waaye li am solo rek boo gëstoo ba xam ko ba mu wér ci yow lu am solo bés boobu woor ko am na njëriñ torop yonente bi lim ci wax ci ay jiw kenn xamul na mu toll la ma la koy gàttalele daal moo di ne insha allah sëgam yàlla rek moo tax nga woor ko boo demee ba ngoon ba dog loo ñaan borom bi sunu borom dana la ko jox moo xam nag kañ na la koy jox ndax léeg-léeg nga ñaan defe ne da ngay ñaan jóg rek daal di ko gis wala ci ëllëg sa rek nga gis ko déedéet yàlla du doxalee noonu léeg-léeg nga ñaan fi nga toog balaa ngaa jóg tey tàllaloon sa loxo yàlla di ñaan dépense fi ngay pare rek benn waay daal di fogg sa buntu nuyu la nuyu waale la ñaari junni léeg-léeg yàlla defee noonu waa léeg-léeg tamit mu xaw a sori ba tax na nga woor te yàlla tax bés boobu woor ko ngir suñu borom jàng ci alquran sopp nañ ko julli ci sayidina muhammad wax ci subhanallahi walhamdulilahi wallahu akbar baax na la ilaha illallah lim yoo man nga def ko sa kem talaay kàttan sàbbal tudd yàlla julli ci sayidina muhammad jàng alquran dimbale koo xam ne it yaa ko tane sarax koo xam ne it yaa ko tane ci bés boobu juboo ki nga war a jubóol tamit tabarakallah loolu am na solo koo xam ni amoon ngeen aw dig nga fexe jox ko loxo ci bés boobu juboo ak moom juboo koo xam ne day continue tabarakallah loolu baax na ci nisu Chaban torop def ci ay rakaa ci guddi gi am na njëriñ rakaa yi am na ay lim waaye nag daal mbokk mi li ma lay wax daal mooy tàmbale ci ñaari rakaa ba junniy rakka loo man yaa xam nga def ko parce que dama lay bëmbëstalal njëriñ yépp rek yaa xam loo ciy man nga def ko jàng ci lu mel ni suratul ikhlas yi ab lim tamit baax na teeroo ko weeru koor wi nga xam ni yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam kon nisu Chaban baa ngi noonu nañu ko bàyyi xel lu am solo la xiif te yàlla tax mbokk mi nga moytu seytaane foofu nag na seytaane moo la naan Kumba ak Mariama woor nañ ko kon damay woor man tamit Ibrahima ak Moussa woor nañ ko kon man tamit damay woor déedéet bu ko doxalee noonu ne rek yonent bi nee na woor ko baax na jàmm ci yàlla baax na loo ciy def nga def ko ngir wéyal ndigalu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sa jàmm sa borom subhanahu wa taala loolu daal danay am solo lool ci kàttanu yàlla
yanan ci yalla defal ak ndimbal ci bak sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ci dess moy ñoo ngi jublu ci nak wéru am solo di wéru koor yagatul ci ko fi yalla bayyi yanan ci yalla bayyi bañu fekke lepp ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam xam nga leleek waxtan kat yu gën bari bala ñoo waxtaan ci koor nek ci biir koor gi man damay wax ni nona baxna way amna nu gën ci sama gis gis modi nit ki limu djublu te exegul te nga xam ci la ko cey lor ak la ko cey jeriñ ta la kul halim bu ko yalla dimbalé dana ci yegg tel ko wax la muy moytu tel ko wax tamit lam wara def tel ko wax limuy djublu lan la bamu xam dayo lolou dana am solo torop motax wéru koor lu am am solo la mbokk yi tabarakallah mo di lo xamne nak jaamu yalla yi ci jaamu yalla yi gëna metti ci la bok ndax da ngay xagn sa banexu biir sa biir banexam lam ci soxla dang ko koy xagn ci beccu koor gi sa awra tamit nga xagn ko banexam ci beccu koor gi tabarakallahu be koor gi jeex fanweri fani wala ñaar fi fane juroom ñent loolu nak ha jaamu yalla gu metti la jaamu yalla la go xamni iblis daf ñu ci xaar ndax ni mu metti non la bare aw yu am koor wa motax sunu borom subhanahu wa ta'ala wax ci hadith al-kursi ni kullu amal ibn adam lahu dom adama bipp jëfëm moko mom ila saw ba mu dos koor fa innahu li man yalla man ma mom koor wa ana ajibi makoy fayal sama bop so amul xel da nga nan waw xana kon jëf ci res yalla du ko fayal bopam ah kagn makoy fay way lola lam waxanti won ak yow rek lay def moy ben bo def mu fayla fuk way koor mom fulga dafa amul app motax borom mi ne damay tib rek joxe duma wagn duma def dara tib rek joxe kon fa tabarakallah nonu sante yalla rek mom mo si war ci côté bobu bu ko defé rek dañu len ñamal ci kem talay liñu gis ci téré yi ci walu koor ni mu sababu ci ñun min xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ak xéet yi ñu jitu ndax xéet yépp daan wor xéet yépp yalla santon na len koor donte ni xéet wu ci nek amna nu seen façon koor bu len yalla sante gu bokul ak ñeneen ni waye xéet yi ak mar bi mom yalla ñepp la ko santo dañu wax ci téré yi ni sunu borom subhanahu wa ta'ala bimu bindé li ñu tuddé an-nafs ak ar-ruh ñu wara nek ñi nga xamanteni ñoo wara and composition nit ndax ruh moy secret bi nek ci nit ba tax moy dund mom la yalla amal affaire ci nit an-nafs moy bakkan bi andak yaramu nit nga xamni mom bu reggé rek yaramu nit reg roh bu reggé sun borom subhanahu wa ta'ala am lim bëgg ci nit ñom ñaar ñooñu nak bi leen yalla bindé war leena boole ak nit daf leena testé lool yépp ci iradatullahi ta'ala wa mashi'atihi la aju waye bari na luñ lay wax so setdo yalla da nga nan lool yalla lum koy doye waye nak yalla lolu moy doxalinam utilka sunnatullah walan tajid li sunnatillahi tabdilan wala tahwilan lepp amna yalla non lay doxale nenañu ci netali ci hikaya ñu wax ni yalla wo bakkan akwa wo bakkan yalla wo ruh nak ruh man ana wa man anta yow yaay kan man may kan ruh ne ko anta ana anta rabbi wa ana abduka daif yow yaay sama borom man may sa jambu doye di bi mununul bopam dara wa anta samadi yow yaay ki nga xamni yow ci la wiru ci la sukkandeku ci lepp yaay sama lepp man duma dara ci sa kanam yalla nako roh day yow day xam nga ma kon demal tok nele lima bëgg ci yow moy nga rek na tam parce que jamu yalla biñu def seigne abdul aziz ak yow mi may deglu
reconnaissance rek la ci yalla bëgg motax même bo do julli té julli ga amul téwlu danaka julli ga amul solo ay action rek nga def xawa sono sa bop fa yonenti wax ni al istihdaru ruhu zikri ruhu ibadati téwlu jëm sun borom subhanahu wa ta'ala jëm léram jëm yalla sun borom subhanahu wa ta'ala jëm léram nga téwlu ko manam yalla du melokan bu nuy gis waye nga téwlu ne yow am nga borom li ngay def borom bobu motax nga diko def yeg yeg bobu la yalla soxla ci nit motax mu julli lola waye motaxine mu aj lola mak motaxine mu guenne lola azaka motaxit mu wor lola ah motaxit mu jang lola alquran motaxit mu tudd lola ay turam yiko tudd sikkar reconnaissance bi yalla soxla fo bu ci amul yalla amatu soxla ci lolu motax mune roh lima beggon def nga ko man kuma reconnaitar nangune man ma tollu ni kuko def ma djubu ak yow kon yow djubu nonu bi nga xamanteni woné nga ni mala bind ku doye di nga woné nga ni man may sama sa borom ma man lepp ci man nga wéru sa lepp ci man la défendre lolu contant na ci demal tok ci waxi dañ mu wo an nafsu moy bakkan ne kumé bakkan yow nak yaay kan may kan bakkan xam ngeen ko ci dogalu borom bi bakkan daani ni ah yow di yow yaay yow manit may man munuko lol moy lan munuko dama ne yow yaay yow man may man munuko kon yow xamagoma ne yalla ne ko demal tok dana la wowa mu tok ab dir mo wat ko ne ko wa bakkan dama ne ya nafs man ana wa man anti yaay kan man may kan munako anta anta wa ana ana yow ya yow man may yow lama lo xon lay waxal rek yalla ne ki na kon jot na ma jeflante ak mom wayna ko mayat 3e sens ba xam yalla jek jek wo wat ko ci niñ ko waxe ñun ah fekkewuñu lu ñu bind ci téré yi te mu yenu maana rek lañ leen di indi parce que tamit da la wax ay alquran bi ta wilal lako ba nga xam ndax alquran lu ci gëna bari lu nit ñi wax nga ne loolu mëna nekk alquran ji ñu nako ci waxi ne su fekke xamul loko nak doko xam yalla ni bakkan kay nga ne waw man ana o man anta may kan yaay kan mu ne ko yow yaay yow man may man wax na la ko bataay yalla ne wa kon bax la demal mu daal di ko xagn lek xagn ko naan xagn ko lepp lu mu daan def yalla xagn ko mu tok son lol lekul nanul dundul sun borom wo wat ko nek waw bakkan may kan yaay kan munako anta rabbi ya sama borom alladhi khalaqani borom bima bind wa razaqani dima warsagal wa anta samadi yow ci yow la wer wa ana abduka daif al haqir may sa jam bu doye di bi bu manul bopam dara yalla ni ah kon nak bakkan mi pour mu xam ma dana koy xiflo leg leg ak diko marlo tere ko ay bané xam xamna moy tax mu reconnaître ma kon fo nga xamne kon yalla sun bon son taala bëgg na ko reconnaître c'est comme dom adam nak mo bëgg reconnaissance ma sa yalla yalla bëgg na ko xam ko baye xel gis nga ko def ni mom yalla dina kuntu kanzan mukhtafan lam a'raf man yalla dama nekkon ben magasin bo xamne ma laqatu awma kuma xam fa arat an araf ma bëgg ñu xam fa khalaqtul khalqa waaw ñi ne fa khalaqtu khalqan man ma bind ben mindef minde ba ma jëk bind ci minde fooy moy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam na ruhu sayyiduna muhammad da yalla jëk bind doga bind arwah yi ci dess waaw jasaduhu nurani leru jëmu leru sidna muhammad la yalla ñëk bind doga bind ajsam yi ci dess al asama nuraniya yi ci dess doga ñew nak ci yani jasad al maddiya bind adama bind ñep jëlé len ci adam muy santusan tabarakallah loolu yalla bëgg ci la tambalé nak bi bakkan andek yaram moko roh ñu andando ci yaram wara
dox mission suñu borom bi subhanahu wa ta'ala yalla bañ bakkan di drapelo heram mu and ak roh di yak suñu borom subhanahu wa ta'ala digal ñu koor muy xif bobu ak mar bobu motax yalla wax ko ci alquran kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun faratal nañu len koor comme niñu ko faratalé hon ñi len jitu won ci ay xet la'allakum tattaqun ndax ngeen mëna bayyi xel seen borom ma gis ke li mo doon wax ci bayyi xel bi lolu alquran bo demé ci suratul baqara aya baangi fofu la'allakum tattaqun ndax ngeen mëna bayyi xel seen borom ta attaqwa lallah ragal yalla moy lan moy imtisalul awamiri wajtinabun nawahi tabarakallahu kon ni lañu waxé né moy sababu ñi wor pour bëgg déllu ci suñu borom subhanahu wa ta'ala mota yalla ni la'allakum tattaquna la'allakum tattaquna ndax dir bi nga xamanteni yeena ngi wor ngeen man ma bayyi xel kon mbokk yi tek leen seen baram fofu ci première partie bi manam leçon bu ñëk bi bu ñu dikaté ci leçon ñaaral bi inshallah ta'ala dañu gëna développer wat mbir mi gën ko yaatal ba nu xam li ñu jublu lan la bu ko défé inshallah semaine yi ci top dañu leen wax na koor nu muy tambalé ak koor nan lañ ko wëra dundé ci biir koor tabarakallahu kon yalla ñu yalla defal dégga top ngeen may ma touté rek inshallah ñu ñëwaat ak yeen ci sen télévision Senin Kom TV ci sen émission al bayyinat min al huda assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس